jërë ngeen jëf borom jàmm ak njëriñ di Amadou Ba baadu jàmmam day bëgg a jeex yëral xët mu njëkk l'Observateur li ñu naan dépôt à terme journal bi ne nañu moo waral ba yoon di justice teg ko ay gët Walf Quotidien moom it xëy dañu xamal ne koy bu séentu ñeneen ñu tegaat loxo ci mbir yi ñuy toppee Farba Ngom moom Farba Ngom moom Libération nee nañu démb génne waatoon nañu ko ci kaso bi ngir doon ko interroger li ko waral mooy enquête bi waa gendarmerie di def ci lotissement yi ca site bi di BOA wàllu justice ba tey ak journal Point Actu mi xëyee ñaar ñu amlante ak yoon jamono ji muy Barthélémy Dias ak Mansour Faye yu journal bi jàpp ne li ñuy dund jamono ji dañoo mel dañ cee wéet gisuñu benn mobilisation ba kenn ku jug di leen défendre ba ñu leen di tubaylu rawatina kii di Barthélémy Dias mi ñu xañ maire bu Ndakaaru ba xañaale ko ndombal tànk député la mu yoroon ci assemblée nationale keneen kii di Mansour Faye yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi koy waxi taxawal ko ca kanam haute cour de justice ngir lijjanti ak moom ay mbiru ñu koy tuumal ci xaalisu Covid-19 bi moom it yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne dafa mel ne la muy dund wéet na ci bari na ñu mujjee teranga ci réew mi ba ñu dégg monsieur le directeur général ba ñu dégg honorable député waaye ñooñee amul kenn ci ñoom koo xam ne dégg nañoo nga génn di jàppale Mansour Faye ba nga naan yaa ngi koy taxaw 1000 milliards yi Ousmane Sonko ne woon moom la ñu fekk ci compte boobu benn nit moo ko moom kii di Sanu Dione mi ngi ñu wax ci source waa ki moom compte bi Sanu Dione député la woon ci assemblée nationale nee na compte boobee ñuy wax Macky Sall moo ko moom moo ko créé woon akub décret mu ne virement bi mu ci mujjee def mi ngi ko def bi ñuy waajal présidentielle de 2024 mu di virement bu tolloon ci juróom benn téeméeri milliards 600 milliards Sanu Dione doolu ci ne Macky Sall dafa tegoon ay pexe ki yoon yoo xam ne li mu mën baa mu sañ ko ci banque yi moom rek moo ko mën maanaam mais mise la amoon ci banque yi mu ne moo waral assemblée nationale dépensé xaalis bu toll ci 650 milliards yoo xam ne assemblée nationale mënu koo tracé état bu Sénégal tracé na yoon yi mu bëgg a jaar ngir tabaski gii ñu jëm doon tabaski bu dul am benn jafe-jafe Soleil national nañu ab conseil interministériel lañ ci doon def démb premier ministre Ousmane Sonko moo ko jiite woon fa la ñu jëlee ñaar fukki mesures ak juróom-ñett ngir tabaski gi bokk na ci dogale li ñuy soxla ci xar ci réew mi ci tabaski gi mu toll ci 830 000 moutons 230 000 yi la ñuy importé waxtaan nañu ca ndajama doléance yi sàmm yi di dund ci jamonoy tabaski gu nekk lu ci mel ne subvention gi ñu bëgg ci xontu jur gi wàllu càccum jur gi leen di sonal ci jamonoy tabaski ba ci daral yi la si ne kay nañu gouvernement bi jël na ay dogal yu mag ci tabaski gi rawatina ci xool nan la ñu mën a def bay xar am ci réew mi boole ceeki doy sëkk Sud Quotidien bind ne njuumteg rëq-rëq yi ñu gisoon ci tabaski daaw gi moom la état bi di bañu dundaat ci tabaski ren gi moo waral premier ministre Ousmane Sonko woote woonum ndaje woowoon ci ñi sëq yëfi ngir ñu ci doon waxtaane li ñuy fexe mooy nu ñuy def ba xar doy boole ceekit bañ a seer li seer ci réew mi te kenn xamul lan moo ko tax a seer réew mi Quotidien moom la xëy di laaj muy carburant bi Afrique de l'Ouest ba mu daj yéenekaay bi nee nañu Sénégal moo fi gën a seer lépp essence lu ni mel moo ëlëm journal bi ba tax mu xëy di ko laaj ci xëtamu njëkk leneen li jara laaj mooy pacte stabilité sociale bi ñu signé keroog ci réew mi ndax dana gudd fan li tax journal Tribune bind na ko ànd gësam di kuréel gomb ay syndicat ay fajkat journal bi nee nañu ñoo teg ci table ministre fonction publique ak préavis de grève te bu ñu leen seetaane bu ñu sóobu ca grève ba grève bu nar a gudd te yàgg lay doon ndax jàpp nañu ko ci diggante juróom-benn fan ci weeru juin jàpp juróom-benn fan ci weeru novembre li waral grève bi Tribune nee nañu mooy bëgg ñu jëfee accord yi ñu signé woon ak état bi ci atum 2022 ñu jeexale ak xibaar bu teys bi ci xët mu njëkk Vox Populi Pape Mignane Diouf mi ne woon aide de camp bu premier ministre Ousmane Sonko moom la xëy di ñu tàgge ba duñuy wax ne malaise bu mu def moo ko yóbbu démb ci jamono joo xam ne moom Pape Mignane Diouf Vox Populi nee nañu dafa waroon a dem màkk waajoon na ba jekk sunu borom ñëwakub dogalam